fa tabarakallahu ñu fas yéene indil leen benn njàngat ci benn xew-xew bu amoon ci jamonoy Seydina Omar radiyallahu anhu ak ay saxaabaam yi mu àndaloon xew-xew boo xam ne moo amoon ca jamono jooju fa tabarakallahu bokk ndongo yi di ko jàllee pour ñu am ci njàngat ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax a baax bokk yi ñu ngi noonu du ñëw nag fa tabarakallahu ñoom ñi nga xam ne amir baa ngi noonu di ñëw mooy Seydina Omar radiyallahu anhu mu ngi noonu di ñëw moom amir a ngi noonu di ñëw mu ngi noonu toog mu ngi noonu alfata xale bii ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax mu ngi noonu mooy nuyoo noonu Abu Zar sahaabi yi bu màgg boobu mi ngi nii di ñëw ngeen bàyyi ko xel bu baax nag ñett ñooñu di ñëw mooy ñetti xale yi nga xam ne xew-xew bi ci ñoom la dal nattu bi ci ñoom la dal mooy ñetti xale yooyu fa tabaarakallaahu fa tabaarakallaahu ñetti xale yi ñëw nañ délégation yi nga xam ne ñooy toog ak buur bi amir bi ñu ngi noonu di ñëw mbooloo maa ngi noonu ñëw ñi nga xam ne fa tabaarakallaahu ñoom la amir bi di diisool fu mu toll ñoo nekk noonu ñu ngi noonu ngeen may ñu nopp tuuti rek alhamdulillahi rabbil alamin xew-xew bi mi ngi xewoon ci jamonoy Seydina Omar radiyallahu anhu boobu moo nekkoon amirul mu'minin bokki daara ji di ko indi ci xew-xew bu màgg bi su ko defee ñun ñépp ñu man cee jànge ñun ñépp ñu jëlee ci bind boo xam ne danañ ko mën a jariñoo te loolu rekk moo ñu fi indi mbooloo moo nga noonu toog nañ ñi ngi xaar amir mooy Seydina Omar ibn al-Khattab radiyallahu an Seydina Omar ñëw na ñoom ñépp jóg nañ fa tabaarakallaahu màggal ko mu toog dal na leen toog leen am na benn waaye nag ku ñu jàpp di ko indi xaw ma lu mu def waaye daal ñu ngi ko jiital mi ngi bañ waaye ñaara man kenn ñett du bëre indi nañ ko de forcé nañ ba mu ñëw forcé nañ ko ba mu ñëw asalaamaaleykum yaa amiral muminin nuyu nañ ko naka yow nuyu nañ la yow buuru jullit ñi waaleykum salaam mu ne fay naa leen nuyoo jinaa li taqdi baynana nahnu salaasatu iwad mu ne ñun ñëw nañ ñun ñetti doomu baay yi pour nga àtte ñu wa abuna seyxun kabirun la hawla wala quwwata lahu sunu baay mag la mu màggat amul kàttan ak man-man xarajal yowma ila xaajaatihi benn bés dafa génn di faj ay soxlaam waxat lahu haza alfata xale bii moo ko rey fa amsaknaahu fa jinaa bihi ilayka ñu jàpp ko nag indi ko ci yow liyanaala jazaa ngir mu mën a jël ak payam
استمعوا إلى هذه القضية لتعنوني برأيي. buur bi na leen déglu leen ma ci àtte bi ngir ngeen man maa dimbale ci xalaat. أعد أيها الفتى. mu ne xale bi baamul la nga waxoon. جئنا لتقضي بيننا نحن ثلاثة عواد ñu ne ko ñun ñetti doomi baay yi dañoo ñëw pour nga àtte ñu. وأبونا شيخ كبير لا حول ولا قوة له sunu baay mag mu màggat la amul kattan ak man-man. خرج اليوم إلى حاجاته benn bés dafa génn di faj ay soxlaam. فقتله هذا الفتى xale bii moo ko rey nag. فأمسكناه فجئنا به إليك ñu jàpp ko indi ko ci yow. لينال جزاءه ngir mu mën a jot ak payam. سمعت أيها الفتى. buur na yow xale bi dégg nga. فما جوابك؟ lan mooy sa tontu. yaa amiral mu'minin. xale bi na ko yow buuru jullit ñi. laqad sadaqu fima axbaru. ñii lépp luñ la xabaare luñ la wax dëgg la. laakin sa askuru xissati bayna yadayk. wante danaa la nettali histoire bi ni mu demee ci sa kanam. wal amru fiha ilayk. su boobaa nag soo déggee pare mbir mi ngi ci sa loxo. i'lam yaa amiral mu'minin. yow buuru jullit ñi xamal ne. inni min baadiyati najdi wa kuntu raaxilan bi niyaqin karimatin azizatin alayya. man dama nekkoon ab sàmm nekk ca baadiya najat. baynahunna faxlun karimul asli. man amoon ay giléem yoo xam ne giléem yu tedd cosaan lañu. kasiru nasli. giléem gu bëri ngirtal la ay doom la. malihu sakni. ku rafet bind. wa yamshi baynahunna ka annahu malikun alayhi taaju. buy dox ci biir giléem yi day mel ni buur boo xam ne dafa sol mbaxana. fa nattat ba'du niyaqin ila xadiqati abihim wa qad zaharat min alqaa'iti asjaaruha. lenn ci giléem yi rëcc nag jëm ci seen ci toolu baayu ñett ñii. fa naawalatu bi afwaahiha. di lekk ca garab yooyu ca tool ba. fa darabtuha an tilka al asjaar. ma dàq leen ca garab yooyu. wa lam akun aradtu an ta'kulna min maali gayri. man bugguma sax sama alal di lekk sama jur di lekk alalu keneen. fa maddati niyaaxu ila al axsaar. ma dàqati giléem ya delluwaat ca bànqaas ya di lekk. fa iza sayqu qad zaara. ba ka góor ga gisee. wa bi yadi al xajaru. góor gi nag mi ngi yor xeer wu rëy ci loxoom. fa ramal jamala fa qatalahu. mu sànni ko giléem ga tukkal ga giléem ga dee. قد باع الشيخ. buur ne góor gi lim def ëpp na góor gi ëppal na nag. fa lamma raaytu al faxla qad saqata bi jaanibi. xale bi ne ba ma gisee kuyal giléem li daanu ci sama wet. xiina izin lam amlik nafsi min al gadabi. booba giléem ga dee na mënutuma téye sama bopp ngir mer. fa tanaawaltu zalika al xajaru. ma jël xeer wi góor ga yoroon. fa darabtuhu bihi. ma dóor ko góor ga. summa tuwaffiya. góor ga faatu moom it. wastama abnaa'uhu sayhatahu fa amsaku bi. avant muy faatu nag yuuxu yam doon yuuxu. wa axdaruni bayna yaday. doom ya dégg yuuxu ya daal di ñëw jàpp ma fekk góor ga faatu na. ماذا ترى يا أبا ذر؟ Amir daal di xool Abasar na ko loo gis ci loolu yow. قد اقترف يا أمير المؤمنين mu ne kii nangu na lim def. لقد قتل نفسا بغير نفس. kii dafa rey bakkan ci lu dul bakkan. قال تعالى yàlla mu kaw mi dafa wax ci alquran ne. ولكم في حساس حياة يا أولي الألباب. gis nga fayantoo bu ngeen ko doon def rek ñëppay dund yéen borom xel yu sell yi. قال تعالى buur jóg na ne yàlla mu kaw mi dafa wax ne. وكتبنا عليهم فيها ñoo farataal bind ci alquran ne. أن النفس بالنفس képp ku rey bakkan nañ la rey. والعين بالعين ku fëq bëtu jaamur nañu fëq sa bët. والأنف بالأنف ku dagg bakkanu jaamur nañu dagg sa bakkan. والأذن بالأذن ku dagg nopp jaamur nañu dagg sa nopp. والسن بالسن ku damm bañu jaamur nañu damm sa bëñ. والجروح حصاص. jam-jam itam nañ xool ku nekk ka nga jam-jam ba mu toll ñu fay la lu mel noonu. فمن تصدق به فهو كفارة له. képp koo xam ne lañ ko def moom baale na jéggale saraxe ko loola. ومن لم يحكم بما أنزل الله. loolu mooy kafaaraam képp koo xam ne day attewoo ci li nga xam ne yàlla wàccee na ko muy attewoo leneen bàyyi fi loolu. فأولئك هم الظالمون. ñooñu ñooy tooñkat yi. أيها الفتى. yow xale bi. فذلك حساس. loolu nga def nag fayantoo rek. ولا مفر منه. kooku kenn mënu koo daw. أبعد هذا جزاء الذين يعتدون في أرض المسلمين. xale bi daw sukk ci kanamam na ko yow buuru jullit ñi buur bi jóg na ko soril. yaa amiral mu'minin. mu ne ko yow buuru jullit ñi. lastu aqsa ala xayaati. xale bi ku gëm yàlla la mu ne ragaluma sama dund de. wa qad qataltu nafsan bi gayri nafsin.
xam naa rey naa bakkan ci lu dul bakkan لكن إن لي أخا صغيرا wante dama am rakk ju ndaw قد قصه أبي قبل وفاته بما لي وسلم أمره إلي sama baay moo ma ko dénkoon avant muy faatu mu jébbaloon ma mbiram yépp ودفنت المال في مكان لا يعلمه أحد غيري ma dencoon alal ja suul ko benn place boo xam ne kenn xamu ko kudul man فإن حكمت بقتل الآن ضاع المال وكنت أنا السبب soo attee ñu rey ma nag alal ja dana sànku dana réer te bu boobaa man maa ko waral walakin hukmullahi yajibu an yunfaz buur na ko wante attu yàlla moom li ci war mooy ñu wéyal ko rek لست أطمع في نجاتي أو العفو mu ne ko man bëgguma dund wala nga baal ma mucc wala nga baal ma لكن أعطني 3 أيام أعود إلى بلد فأخير من يتولى أمر الغلام ثم أعود إليك waaye may ma ñetti fan rek ma dellu sama dëkk lijjanti sama rakk jooju su ko defee ma dellu si waat ah mbokk yi lii yombul de koo xam ne dañ laa war a rey ngay ñaani wa man yadmununi an ta'uda ba'da salasati ayyam ana kan moo may garanté ne yow da nga dellu si gannaaw ñetti fan يضمنني أحد حادث kenn ci ñi toog fii dana ma mën a garanté ayadmunu ahadukum buur ne waaye yéen ah kan moo ko ciy garanté mi ngi xool ba xam ku ko ci mën a garanté ndax képp ku ko ci garanté su ñëwul yow la ñuy rey yow mi ko garanté يضمنني هذا شيخ إنه أهل لذلك wër na ba mu yàgg mu gis benn góor na góor gu baax gi moo yeyoo garanté ma atadmunu ya aba zarrin buur na yow Abazar ah ndax da nga koy garanté نعم Abubakar na ko waaw أضمنه يا أمير المؤمنين dama koy garanté yow buuru jullit ñi wa in lam ya'ud ya aba zarrin mu ne ko bu dellu siwul nag قدمت نفسي مكان mu ne ma joxe sama bopp place fam atardawna hadha daman buur ne xale yi yéen ñi ñu faat seen baay ndax d'accord ngeen ci garanté bi ليس له بد أيها الخليفة على أن يتوك الجار إن لم يعد هذا moo pexe amul ki garanté kay bu waa ji ñëwul moom rek la ñuy féetewoo moom la ñuy rey kon qum ayyuhal fata ila akhik buur ne yow xale bi dawal dem ci sa mbokk mooma بارك الله فيك أيها الشيخ النبي ñëw na dem ca góor ga nuyu ko na ko jërëjëf yow góor gu baax gi ah xale ba dem na nag seen dëkk xaw ma dana dellu seen déen ndax kuñ waroon a rey ah nga am ku la garanté fa tabaarakallaahu xale ba dem na lijjanti ji loola nga xam ne moom la ko baayam dénkoon su ko defee alal jam suuloon te kenn xamul fa mu ne te fekk suñ ko reyee alal ja day sànku te bu boobaa mooy ki ko waral moo tax fa tabaarakallaahu mu daldi wut ku ko garanté da ngeen xool bu baax ki ko garanté mooy Abu Zar sahaabi bu màgg boobu fa tabaarakallaahu moo ko garanté te loolu yombul wax dëgg yàlla koo xam ne bu ñëwul yow la ñuy rey loolu fa tabaarakallaahu garaaw na lool te xale ba dem na xamuñ dana dellu si wala du dellu si xale ba dem na xamul dana dellu si wala du dellu si ñi ngi ñëwaat ba xam ñi ngi ñëwaat ndeysaan lu daw yaram la wax dëgg yàlla garde yaa ngi noonu di ñëw masha Allah ñëw nañ toog di xaar amir mu ñëw amir a ngi ñëw amir a ngi ñëw mbooloo mi mu toogaloon ñëpp ngi ñëwaat ñi ngi ñëwaat ñoom ñëpp wax dëgg yàlla ñi ngi ñëw ñoom ñëpp Abu Zar ñëw na moom it fa tabaarakallaahu ñi ngi ñëw kon buur lañuy xaar amir lañuy xaar mu ngi noon di ñëw amir a ngi noon di yéeg di ñëw tabaarakallaahu kilifa bu ñëwee da ngay jóg bam toog na leen toog leen ñoom ñoom ñu toog ndeysaan njàngale mu rëy la wax dëgg yàlla لقد حانت الساعة kenn ki toogoon ci mbooloo mi mu ne waxtu wi jot na nag ولم يعد القاتل
kiñ war a rey ñëwul. yaa Abaa Zarrin benn waay jóg na ko yow Abaa Zar kayfa yarju man farra waa ki daw nan lay ñëwatee. la'allahu aana xëy na moom léegi yalhu ma'a ahlihi ma ngay fo ak waa këram wa ashaabihi ak ay xaritam ak àndandoom. saaxiran minna ma ngi ñuy saboote di ñu ree wa nahnu muntasiruun te fekk ñun ñu ngi koy xaar. يا أبا ذر buur na yow Abaa Zar والله إن تأخر القاتل géñ naa ci yàlla ne kii ñu war a rey bu yéexee ñëw لأقضين فيك ما اقتضته شريعة الإسلام. danaa teg ci yow li sharia teg ci yow atte lislaam. if'al ma bada laka ya amiral mu'minin Abaa Zar ku gëm yàlla la na ko defal lu la neex yow buuru jullit ñi. satajiduni insha Allah min as-sabirin bu neexee yàlla danga ma fekk ca way muñ ña. allahu akbar. wa asafa ala abi zar ay waay ci mbooloo mi am ku jóg na ay waay ndeysaan Abu Zar ma kana a'na'u an hadha ad-dama man de xaw ma garanti bi lu mu koy jariñ bañ nar koo rey nii ndeysaan. laqad madati saatu yaa amiral mu'minin kenn ca ñetti xale ya na ko buur ah yow waxtu wi passé na. aw anna shafaqata qamalaka ala an la taqdi ala aqika wala yërmandeeg ñeewent moo la jàpp ba nga bañ a atte bii. ويلك يا هذا buur mer Seydina Omar na ko taskare ñeel na la. إن أسفقت على صاحبي عن حكمي su ma yërëmee wala ma ñeewent ci sama xarit bi ci atte bi yàlla. فمن الذي يضمنني يوم الحساب. ëllëg yawmal qiyaam kan moo may garante. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ma ngay jàng alquran. يا أيها الذين آمنوا nee na yàlla mu kaw mi nee na ey yéen gaa ñi gëm yàlla. كونوا قوامين لله الشهداء بالقسط sax leen di maandu di def yàlla seen seede. ولا يجرمنكم سنآن قوم على ألا تعدلوا. bu leen noonoo ak mbañeel jàpp ba ngeen bañam maandu. اعدلوا هو أقرب للتقوى. maandu moo gën a jege ak ragal yàlla. واتقوا الله ragal leen yàlla. إن الله خبير بما lépp تعملون. lu ngeen di def yàlla dañ na ci kumpa xam na lépp. يا هذا yow diw. إليك وإلي بنفسي وسيف. yow mi nga xam ne yaay denc jaasi yi ña àttee demal indil ma ko. ah waa ji indi na jaasi ja léegi Abu Zar lañ war a rey. yaa amiral mu'minin am kenn ci gaaya na ay waa yow buuru jullit ñi. innahu abu zarrin kii Abu Zar la. دعني يا رجل Seydina Omar jóg na ko bàyyi ma yow. إنه لا تزر وازرة وزر أخرى. bakkaaru kenn du yenu bakkaaru kenn moom la ñu wax ne dereeti bopp du mooy mbaggu boroomam. ولم يحمل عني أبو ذر يوم القيامة. abi Zar mi munumaa jariñ dara ëllëg yawmal qiyaam. bàyyi ma rek. innakum ta'lamuna makana abi zarrin minna xale bi am na ku jóg na ay waa ji yéen xam ngeen palaasu Abu Zar ci ñun. faxuzu ma shi'tum min ad-diya léegi kaay leen ñu jox leen ndàmpaay ngeen jël ko te ngeen bàyyee ñu suñu Abu Zar mi. ñetti xale na ko déedéet. xuzu salaasata mi'atin min al-ibil am na ku jóg ne kaay leen ñu jox leen ñetti téeméeri gileem lañ daan joxe ndàmpaay waaye kaay leen ñu jox leen ñetti téeméer. kalla kalla kenn ca ñetti doom ya ne ko déedéet la narda illa axza bis-sa'ri ñun duñu d'accord lu dul fayu rek suñ dereetu baay fayu rek. innakum la zalimun am ku jóg ne waaye yéen boo yéen a naqadee waxal waay. دعهم يا رجل. kii na bàyyi leen Seydina Omar ne bàyyi leen. إن شاءوا عفوا وإن شاءوا أقتصوا. ndeysaan mu ne bàyyi leen su leen neexee ñu baale su leen neexee ñi fayu. اقترب يا أبا ذر. ña ngay waaj a rey Abaa Zar nee nañ ko jegesil intadir lahadatin ya amiral mu'minin am na kenn ku ne ay waay amirul mu'minin xaaral tuuti am na ku taxaw di séenu. ya amiral mu'minin nee na yow buuru jullit ñi sayun ati min makarin am na kuy ñëw ci place bu soree sori. huwa ya'duka annahu allazi tantaziruna ma ngay daw de man damaa yaakaar ki ñu doon xaar la mi ngi daw di ñëw de. ajal am na ku ne waaw dëgg la de. inna siixati mu ne sama ndëgërloog sama wéeru. fillahi kabir nee na lu rëy la cee yàlla. am na ku daw ñëw de. sukran laka ya rabbi xale ba ñëw na nee na jërëjëf yow sama boroom. sukran laka ya rabbi jërëjëf yow sama boroom. afan ya amiral mu'minin yow buuru jullit ñi jéggalu baal maa ngi jéggalu. afan ya ayyuha shaykhu nabi ay waay góor gu baax gu sell gi maa ngi lay jéggalu. laqad kaana baladi ba'idan fata'akhkhart waaye sama dëkk moo sori moo tax ma yéex a ñëw tardé. فهل أديت الأمانة إلى أهلها. buur na ko ndax joxe nga ndénkaane ko seeni boroom.
وقد أسلمت سبيا إلى أخوالي وعرفت بجميع أخوالي mu ne xale ba jébbal naa ko ay najaayam ma wan leen mbiram yépp وأطلعتم على مكان ماله wan naa leen alal ja fa ma ko suuloon أيها الفتى mu ne ko yow xale bi ما أكرمك من غلام وأوفاك بعهد man de gisuma xale bu la gën a baax gisuma xale bu la gën a mën a matal kóllëre أما تحققتم أن الموت إذا حضر لا ينجو منه أحد mu ne wér na leen ne leen dee bu ñëwee kenn mënu cee mucc وإنما وفيت كي لا يقال ذهب وفاء من الناس lu tax ma matal kóllëre gi damaa bañ ne ñu ne ah léegi daal koo yaakaar matal kóllëre rek mu daw bala fa moo tax ma matal kóllëre rek وأنت يا أبا ذر mu xool Abasar na ko waa yow Abasar yow garanti bi لماذا دمنت هذا الفتى ولم تعرف waa yow lu tax nga garanti xale bi te xamuloo ko لقد دمنت هذا الفتى mu ne damaa garanti xale bi ولم أعرف te xawuma ko ولا رأيته قبل ذلك اليوم musuma koo gis lu jiitu tey ولكنه لما أعرض عمن قدر وقصدني bam fi bàyyee ñépp jublu ci man لم أستحسن رد ah duma rafetlu nag di ko delloo وأبت المروءة kooku mbañ rus bañ na ko أن نقيب القصد nga ku la yaakaar nga tas yaakaaram ku tas yaakaar yi ka la yaakaar yàlla tas sa yaakaar فأجبت قصده ma nangul ko loolu كي لا يقال ذهب الفضل من الناس والمروءة bañ ñi wax rek mbaax ak mbañ rus dem na ci nit ñi léegi koo yaakaar rek mu tas sa yaakaar يا أمير المؤمنين ñetti xale yi ñëw daal di ne ko yow buuru jullit ñi وهبنا هذا الفتى دم أبينا may nañ xale bi suñu dereeti baay حيث بدل الوحشة بالإيناس ndax remplacé na ak njaa àll ak nite كي لا يخال ذهب المعروف والغفو عن الناس bala ñoo wax ne mbaax ak jéggale nit ñi bàyyi nañ ko léegi وبفضلك يا أمير المؤمنين ci sag mbaax ak sag maandu yow buuru jullit ñi ومعناته هذا الفتى ak matal kóllëre xale bi ومروءة أبي ذر ak mbañ rusu abi sar toog nañ نشهد أن لا إله إلا الله xale yi nag nekkuñu woon ay jullit ci beneen diina lañ nekkoon nee na seede nañ ne amul benn buur bu dul yàlla وأن محمد رسول الله seede nañ sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom la yàlla yónni الله أكبر allahu akbar الله أكبر allahu akbar macha allah fa tabarakallahu kon gis ngeen ci mbaaxu ñett ñi ci la xale yi duggee ci biir lislaam kon bokk yi ñi bàyyi ci xel bu baax yal nañu yàlla may dégg ak topp yal nañu yàlla may dégg ak topp in uridu illa al islaha mastata'tu wa ma tawfiqiya illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib assalaamu alaykum wa rahmatullah